aajo yi faju la ñëpp di bëgg aajo bu fajul la àdduna ñëpp di ñaan tax Allô Sénégal daw seeti suñu góoru saalum saalum bi seeti suñu borom xam-xam bi seeti kàng fóore bi nga xamante ni dama naan àdduna moo koy ndamoo Sénégal di ko ndamoo ñëpp di soxla muy génn di faj aajo yi muy Serigne Cheikh faj aajo jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal jëmm ji ñu leen génneel biñ ko indee yàggul woon dara alhamdulillah résultat yi bari na ndax mbégte la ñuy am saa su ne buñ ko boolee ak nit ki dellu si di ñu gërëm ndax du ñun dañoo ragal gàcce rek tax ñuy wéeru ci ginnaawam di ko booleeg ñi ñu yaakaar waaye heure buñ ko booleeg nit ki dafay dellu si di sant ndax liggéey bu am solo waaye tamit ndax njariñ lu bari li ne ci moom ak résultat yi nga xamante ni mi ngi koy def Serigne Cheikh faj aajo dama naan leen xam-xamu cosaan xam-xamu aada waaye tamit xam-xamu maam yi la fiy dekkil ba léegi liggéey bi jaral ko muy dem ci àll bi di ci daj coono di dem ci àll bi di ci dajeeg lu ne image yi day wax waaye image yooyu ngeen gis mën naa ni toogul Dakar di nelaw dafay génn ci àll bi ngir ñi nga xamante ni ñoo ko yaakaar tey nag dañ ko génnewaat ngir njariñ lu bari li ku ne mën cee jël sa wàll indiwaat ko ngir waxtaan ak moom ci xam-xam ndax dañoo gisaat yu bees gisaat yu yees gisaat yu yéeme te faw ñu waxtaan ceeg moom waaye tey dinañ waxtaan ak moom ci actualité keroog junjoon nañu ci waa APR ñu dox tuuti gis coow la am seen biir xulo bi mu mel ni tuquk su bënn sañ ba réer ñuy xeex seen biir chaise yi dal yi di naaw ñu ni nag faaw ñu seet si waat suñu waa ji ndax Ousmane Sonko itam ba léegi génnul këram doxul dikkul demul dikkul message sax mënu koo jot téléphone am yaa ngi ñu confisqué ak leneen ak leneen génn na ci diggante bi mel ni kuy dalal xelu askan wi di jàng alquran waaye est-ce que du bluffage waaye loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi dinañ waxtaan ak sëriñ bi sax ba ci concertu casserole bi nga xamante ni jàll na fekk melokaan bi nga xamante ni Ousmane Sonko moom la génnee ba mu koy tëgg candidature kiñ naan Maître El Hadji Diouf ak ki nga xamante ni sax moom lañ naan Jazaaka Maam Ngor dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi jafe-jafe yi nga xamante ni suñu joueurs yi international yi ñu ngi koy dund équipe nationale Sénégal tey yaakaar naa am émission bi ñoom ñoo ko moom ndax message bi nga xamante ni Serigne Cheikh faj aajo nar na ko wax am na solo ci képp koo xamante ni yaa ngi yaakaar suñu gaynde yi waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Cheikh faj aajo mi nga xamante ni moom la réew mi jox bopp jamono ji mi téye asraar ci loxoom mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan Serigne bi bismillah marhaban bi Cheikh Tidiane al Amina dil qudumi dil kawni di wa shifaahu marhaban bi Cheikh Tidiane al Amina dil qudumi dil kawni di wa shifaahu marhaban bi Cheikh Tidiane al Amina dil qudumi dil kawni di wa shifaahu marhaban بالشيخ تجاني الأمينة القدوم ذي الكون لي وشفاه وعليكم من كل خلق سلام فخلق إله طول الليالي الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم هدى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تنظرون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجعلكم ويعلم ما تكسبون ñu ngi leen di nuyu yéen waa Allô Sénégal di nuyu waa Sénégal gii nga xam ne fi lañ nekk di fi eewoo di nuyu tamit mboolem koo xam ne rek yaa ngi si biti di leen wax marhaban bikum jërëjëf Serigne Cheikh nuyoo bi am na solo tàngal nga dënn yi waaye fi may njëkkee sëñ bi mooy dugg directement ci émission bi te émission bi yaakaar naa ku dee nit di la bàyyi xel dina xam ne seet laay njëkkee ndax seet gi ngay def bëri nay façon yéeme na te ku dem dikk indi keneen ndax gis gi nga koy gis sëñ bi wàllu seet dama naan jamono ji koo ci sutul la ci alhamdulillahi rabbil alamin si question bi nga xam ne moo njëkk Mouhamad Lamine jox ñu ko boo ma tuddalee seet nag danga may tuddal sama mënin ndax man li ma gën a sawar sax mooy balaa maa jëflante ak yow nga ne ma sëriñ bi samay mbir laa bëggoon nga gëstu ko
te nag mbir yi bul ma si wax dara ndax boo ma si xasee ba wax dara rek loolu doonatul seet. Mouhamed Lamine ñun dinañuy seet si ñetti façon yi seet yu bokkul yoo xam ne yu wér la. bii dañuy seet si li nga xamante ni dëgg-dëgg moom mooy wàllu ndox kooku maa ngi ko jëlee si benn mag moo xam ne magam soose la mu jox ma ko. korag wax naa la ne la am na lu ma si waxoon ak nit mu def ko korag la tàggoog ak jafe-jafeem. beneen bi loolu tamit danañuy seet si wàllu ramli kooku lépp lu ma si wax nit dafay nekk loo xam ne dëgg-dëgg dafay tegu te it bu si jaaree aajo mi faju. benn bis Mouhamed Lamine si benn parenthèse bu ndaw mas naa seetal nit ma tuddal ko ay jafe-jafe si wàllu tànkam mu négliger wax ji matut ay semaines yu ndaw mu oo ma ne ma Serigne Cheikh sama tànk yi de dañuy commencé di métti. ma ne ko waa léegi nag mu ne ma da ma koo waxoon ma ne ko ba ma la ko waxee loo si def mu ne ma dama doon xool ndax maanaam danaa ko jotam du ma jot. ma ne ko nag bu fekkoon ba ma la ko waxee sadaxa yi ma la digal da nga koo def kon doo egsi si lii kon seet ak i saraxam dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Mouhamed Lamine ñaari saraxa ngi nii te bokkuñu. sarax bi nit ki daf koy def pour jaamoo ko yàlla waaye sarax bi nit ki daf koy def pour aajoom bii ñaari sarax yi benn bokku si ak sa morom. Mouhamed Lamine danañuy seet tamit si istixaara goo xam ne gu leer la boo xam ne dañ koy teg si teguwaay boo xam ne bu kawe la waaye duñ si wax nit ki loo xam ne dëgg-dëgg lu muy dindi la. Mouhamed Lamine ñin si wàllu seet yàlla daf ñu see may man nag dépassé naa foo xam ne dama manqué bay wax naan maa dàq seet rek maa dàq nangam loolu ku koy wax waxi ku manqué la ndax yàlla lim amee daf koo maye te jaami maanaam kenn ku si nekk ak lim la jox. Mouhamed Lamine gannaaw boo xamante ni nii maanaam yàlla may nañu si seet tañ nangu ko dañ siy liggéey boo xam ne bu am solo la képp koo xam ne seetal nañ la ba génn la sa sadaxa yi ak yoonu ñaan wi ñu war a aw ak yow ba def ko kooku damay wax ne dëgg-dëgg sa mboolem coono àdduna yi ak sa mboolem coono yoo xam ne dëgg-dëgg daan nga ko dund rek wala loo xam ne maanaam yaa ngi si jamono bi rek day nekk loo xam ne dafay dañ. Mouhamed Lamine li nga xamante ni nii moom mooy gannaaw bu ma la tuddalee seet bi ba pare damay jàll ak yow si benn point boo xam ne daf ma xaw a ñor mooy si gëm yàlla gi nga xam ne dëgg-dëgg ñun ñi gëmee nañ ko yàlla wala su fekkee mën ngaa defar question bi jox ma ko nga defar ko jox ma ko ma gën la ko leeralal ndax ñii di déglu mën a xam dëgg-dëgg li may wax lan la. ndax ku lay topp day faral di dégg saa su ne ngay wax ci wàllum ngëm yàlla wàllum imaan ak yeneen mu mel ni sax defatoo émission mais da ngay toog ci di conférence ci wàllum gëm yàlla gi nga xamante ni chaque jour nga insister ci ba mel ni boobu ba léegi dañ laa war a déglu nag ci wàllum gëm yàlla. nga man damay cheikh boo xam ne cheikh al murabbi la boo xam ne da ngay tàggat xoli doomu aadama yi xomaat di ko beesalaat di leen ko joxaat ñuy dund yàlla di xam yàlla ndax yàlla dëgg-dëgg pour nga jaamu ko faaw nga xam dëgg-dëgg mooy kan. moom sax daf ko wax balaa nga may jaamu dëgg-dëgg faaw nga xam dëgg-dëgg kan ngay jaamu maanaam faaw nga xam ma si kaw loolu Mouhamed Lamine da ngay gis nit yàlla sax dafa gën a lante kon nag ku toog naan waaw lépp yàlla baax na nangam da ngay nax sa bopp lépp loo fi am yaa ko may sa bopp ittee moo la koy may adduna bii nga nekk lépp loo fi am yaa ko may sa bopp ittee moo la koy may waaye du tëdd dina raw du toog naan yàlla baax na du toog naan nangam bés bu waree sotti déedéet ni nga bëggee mbir yi noonu nga koy amee. Mouhamed Lamine est-ce que xam nga ne damaa toog si ñaan ak xaasatan ñaan ak xaasatan maanaam du ñaan goo xam ne dama koy teg si yàlla baax na du ñaan goo xam ne dama koy teg si maanaam bu waree sotti du ñaan goo xam ne dama koy teg si maanaam bu ñu yàlla jubalee déedéet man damaa dàq loolu mbir mi dafa am li nga xam ne mooy xaasatan da nga koy am di ko def mbir yi di faju man suma ñaan xaasatan la xaasatan loolu nag nekkul loo xam ne nit ki daf koy jàng ji nekkul loo xam ne nit ki daf koy judduwaale waaye loolu cër la boo xam ne da ngay toll si yàlla joxal la ko xaasatan li may wax ni télévision laa koy waxee li may wax ni international laa koy waxee waaye Serigne Cheikh Barham ñaan ak xaasatan daf koo am ba képp koo xam ne sonne nga fu nekk si lu ne soo ñëwee dëgg-dëgg jàkkaarloo Serigne Cheikh Barham wax ko say aajo pour mu ñaanal la si aajo boobu gisuma lu ko tere mën a faju ndax xaasatan la amee. mais ci loolu la ñuy des ndax. ba tey si wàllu gëm yàlla ak ragal yàlla. bu yàlla bindee doomi aadama yi teg leen
gënalante leen nag gënalante gi mooy ñii daf leen defal lii ñii mu defal leen ñii mu defal leen lii dégg nga li ma la xam su ko defee maanaam Mouhamad Lamine da ngay gis koo xam ne danay julli waxtu juróom yëpp waaye si jumaa ji la koy jullee wala si jàkka ji te buñ tuddee jumaa ji ci jàkka ji moom mooy julli si mbooloo mi da nga gis koo xam ne ragal yàllaam ak topp yàllaam foofu la toll maanaam julli si waxtu wi waaye jullee ko si jumaa ji am na si koo xam ne nag ragal yàllaam xam nga fu mu toll maanaam dana julli waaye day tardé waxtu yi am na si koo xam ne ragal yàllaam xam nga fu mu toll bu xëyee julli bu demee ba timis mu julliwaat benn foofu la ragal yàllaam toll xam nga loolu musiba la am na si koo xam ne nag dëgg ragal yàllaam bu gisee nit julli su gisul nit du julli kon li may wax rek mooy jub dafa nekk loo xam ne wala ragal yàlla dafa nekk loo xam ne du sëriñ bi du keneen ku du sëriñ da nga koo war a def dégg nga li ma wax maanaam kenn ku nekk si ñoom dafa war a nekk loo xam ne maanaam da nga koy def si sa diggante ak sa borom maanaam mu teew ak mu addu da nga ko war a def li lay tënkal si loolu dégg nga mooy nit ku nekk dafa nekk si yow wala mu nekk wareef si yow nga topp yàlla si waxtu wa waaye tamit nga bàyyi tere yi si ni ko yàlla déglee. jërëjëf Serigne Cheikh waxtaan bi yaakaar naa mi ngi doog a ubbeeku mi ngi doog a tàmbali ku la xam ni yaa ngi jëfandikoo jëfi mag yi Saloum mooy lan mooy wàllum sunguf wàllum reen wàllum xaas wàllum leneen ak leneen tey dama dikk nag ci sunguf si laay njëkkee ndax bëri na sunguf yooyu jëfandikoo di ci ubbi nit di ci def kaaraange di ci def yoo xamante ni keroog am nga yoo ñu mayoon sax ci wës-wësoot ci ay secret sunguf yi ngay liggéey sëñ bi lan la. alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xam ne man sama jëmmi bopp maay déplacé sama bopp dem si àll bi uti ji li ma war a uti composé ko ak li ma ko war a composé bind aayaati alquran yi nga xam ne dëgg-dëgg dafay faj dafay indi wërsëg parce que sunguf yi ñaar rek moo si am bii daf lay jox wërsëg bii daf lay jox li nga xam ne moom mooy kaaraange am na si yoo xam ne tamit dëgg-dëgg dafay dox si wàllu ngelawal shayatin loolu danañ si ñëw gannaaw bu ñuy waxtaanee si wàllu rab yi danañ si ñëw waaye sunguf yi nga xam ne dafay dox si wàllu ubbeeku lu si mel ni tey waswasoor kooku dama koy may àdduna bi yëpp ñu jël ko waswasoor dafay garab goo xam ne duñ ko ut ajjuma waaye duñ ko sangoo ajjuma waswasoor dafay garab goo xam ne si wàllu wërsëg moom moo si toog waaye tamit waswasoor dafay garab goo xam ne am na ayat yoo xam ne boo ko bindee ak moom ba boole ko dégg nga incha allah tabaaraka wa taala ba ut parfum boo xam ne moom la ñuy wax kaafin kaaf nga boole ko ak cuuraay yi muy àndal nga weer ko foo xam ne amul naaj ba mu wow nga di ko laal damay wax ne Mouhamad Lamine waswasoor moo nekk nii si leket gi du la sori de soo defee nii sëpp def nii mi ngi nii nga daal di def nii ba mu tooy soo la neexee nga wan jël teg nii bis bi loo uti am ko waswasoor bi nga xam ne dañ ko composé ak liñ ko war a composé loo uti am ko ci bés bi bis boobu loo uti am ko moo xam këyit la moo xam da ngaa uti ji liggéey moo xam da ngaa dox ji soxla si mbokk mu la dimbali moo xam da ngaa bëgg a giseeg Serigne Cheikh Baye mu jafe la parce que téléphone bi benn numéro la bu dul fixe bi ñi si oote te duñ jot dañoo bëri am na si ñoo xam ne dañuy oote ba mat semaine ñu soog di jot loolu nag sant yàlla la lu man ndax àdduna buñ la soxlaa dëgg-dëgg mënoo yomb même boo bëggee yombal sa bopp sax yow mënoo yomb te ñun yàlla may nañu si côté boobu maanaam ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi jëflante ak ñoom ñi ngi gis résultat ndax Mouhamad Lamine résultat rek moom moo am solo te Serigne Cheikh Baye Serigne Cheikh Barham fi mu toll nii maanaam adduna bi ñu ngi koy bàyyi xel si li nga xam ne dëgg-dëgg mooy liggéey bu rafet bi Mouhamad Lamine man li ma gën a neex si ñaan gi mooy boole giñ may boole jaamu yàlla yi rakk laay liggéeyal mu boole maag mag boole maag xarit kee boole maag nangam wax dëgg fa yàlla loolu sant yàlla la ndax liggéeyal nit mu boole laa keneen kooku sant yàlla la moo gën liggéeyal ko benn yoon mu doon tëgg diggante ndënd ak semmin mu foq benn yoon jeex na maanaam buy naqari benn yoon lay naqari buy neex benn yoon lay naqari waaye ñun suñu liggéey suñu diggante ak yàlla lañ siy xool enveloppe bi moom livreur bi day dem ak dikk ndax maanaam man maa nekk nitu kaddu koo xam ne lu ma la wax bind ko téere teg te xam ne bu ma ne la suba la rek suba la Mouhamad Lamine gannaaw bi nga ma laajee lu ma gën a neex si ñaan yàlla gi waaye lu ma gën a naqari ak lu ma gën a tiis si ñaan gi
mooy ñi nga xam ne dañuy jël engagement sëriñ bi mu toog di bind toog di defar ay téere toog di defar ay ndomba wax ak sëriñ bi kàdduy gor xëy bàyyi kàddu ya tiis nag bi nga xam ne dëgg-dëgg nag moo ma si gën a dal tam gën a ma frappé chaque jour mu may ñëw si sama xel bi mooy dama doon bindal dunia siru dunia bi ñuy wax àdduna maanaam siru bi nga xam ne boo koy sangoo di am ay millions kooku la ñuy wax siru dunia àdduna dunia mooy àdduna ma liggéeyal ko benn jigéen mu commandé ma yónnee ma xaalis bi ma liggéeyal ko man daal ma toog ba benn bis liggéey bi pare ma oote si numéro ba bi ma ootee si numéro bi ma ne allo salaamaaleykum mu ne ma maaleykum salaam ma ne ko diw mu ne ma déedéet sama téléphone yaay la ma ne ko an sa yaay mu ne sama yaay dafa génn àdduna. Allahu akbar. diirante même pas 15 jours mu commandé ma yónnee ma xaalisam tiis boobu moo ma gën a yéem mu commandé ma siru dunia pour ubbeeku waaye xam nga li may wax foofu mooy lan mooy balaa ngaa laal ubbeeku dawal nga laali ji kaaraange ndax kooku wërsëg wi waroon a ñëw si moom dëgg-dëgg dafa am lu ko fànq dafa am lu ko bloqué waaye nag yàlla dogal na ba liggéey nañ liggéey bi jox ko doom ji fi mu toll nii macha allah tabaaraka wa taala. ndeysaan mu nekk tiis ndax liggéey bi bëri nay jafe-jafe waaye sëñ bi dañuy dikkaat nag ci débat bi wàllu rab cat bari na solution yoo xamante ni yaa ngi ko ci ndomba yi ngi ciy defar yeneen ak yeneen yi ngi ciy joxe wala wàllu rab sëñ bi toll nañ ci réew mi foo xamante ni faw nga àddu ci waat. alhamdulilahi rabbil alamin ci wàllu rab moom man damay wax ne loolu sama domaine la ndax koo xam ne da nga amee rab boo xam ne yow xaalis du toog sa loxo yi liggéey boo dem doo fa yàgg dëkk boo dem déplacé wu si beneen dëkk chaque jour yaa ngi am ay jafe-jafe chaque jour sa xol bi mi ngi naqari te kenn du la def dara foo toog maanaam jàmbat ngay nekkee maanaam da ngay liggéey di am xaalis waaye xaalis bi doo si investir dara loo dugg buñ na noonu la nga génn sa loo yaakaar yow doo si jot kooku rab moo koy def te damay wax ne rab bi ma lay jox di ko liggéey dafay ànd ak suuru ak sangu suuru ak sangu nañ koy def ba ko di ko suuroo nag loolu ku ko soxla rek yow yaa ko mën a am si man nañ koo def ba di ko sangoo ku ko soxla yaa ko am si man waaye damay wax ne su fekkee ne rab bi dafa añaanoon si yow soxor si yow gudd gi ma la ko njëkk a joxee barke alquran al karim barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi gi ma la ko njëkk a joxee guddi goo waxtu ngay fanaanoo waxtu maanaam jàmbatu waxtu parce que yaa pare pour génnee ko sa jëmm ji te moom tamit day jéem a xeex ak yow waaye waxtu ngay fanaanoo premier jour bi nag bu xasee ba jàll jeex na rab bi day dañ si yow te it lépp loo duggati day sotti lépp lu la jafe woon daf lay yomb lépp lu dëgëroon si yow day nooy si yow waaye lépp lu sori woon si yow day jege. kii rab bi Serigne Cheikh Baye Barham di liggéey lii lay def suuru ak sangu rab bi dañ si yow dañ si sa jëmm ndax rab dafa nekk loo xam ne baaxul surtout nag rabi cosaan moom kooku ni may def si seetu ndox mi ak seetu rawxaan bi noonu laa siy def maanaam damay waxtaan ak sa rawxaan ndànk par ndànk ba mu tëdd maanaam si seet gi ak si rab bi man noonu laa koy doxalee ba nga xam ne képp koo xam ne maanaam am na lu ne woon si yow tam doon ay rab di la yàqal kooku dama koy dindi si sens yi si wàllu rab parce que am na rab ñoo xam ne rab moo leen teree am xaalis rab moo leen teree am li nga xam ne mooy këyit ak fu mu mën di nekk nag am na ñoo xam ne rab moo leen teree sëy lu mu baax buñ ci duggee du dem am na ñoo xam ne rab moo leen teree sëy maanaam buñ gisee nit ku baax sax buñ waxtaan ak moom kooku wan leen ginnaaw waaw lii moom rab moom moo koy def ba si ñi nga xam ne dañuy jëflanteeg ñi ñu weex ñi sax da ngay dem waxtaan ak nit ba tegal ak moom sa projet nga xëy mu génn sa lii rab daf koy def te bu ñëwee ma dindi ko. mais sëñ bi li ñu jaaxal mooy da nga yor ndomba yoo xamante ni njariñ gi tax na ndomba gi génn na sax foo xamante ni yeggu fa tur bi dem na ba foo xamante ni jëmm ji yeggu fa muy ndomba yoo xamante ni àddunaa ko soppal seen bopp ndax njariñ li fii rek lañ koy gisee yi ñuy ëwee deru gëléem gëléem nag ñëpp xam nañ ni mu kawee moom. Mouhamad Lamine. yaakaar naa yi nga fi fekkoon korok ak yi nga fi fekk tey bokkul. aw yi sax bokkuñu. man nag gëléem ndomba ak gëléem
mboolem Allô Sénégal ba Allô Sénégal jeex amul benn sëriñ boo xam ne rek ñeme na ma seet toppandoo ndax damaa wax ne képp ku ñu ko jox te du sëriñ Cheikh man maa la jox autorisation teppi ko foto ko yónnee ma ko su fekkee ne noonu la ma liggéeyaat ko su fekkee du noonu ma liggéeyaat ko te doo si fay benn dërëm waaye kii boo ko takkee da nga ubbeeku gëléem mbooleem mala yi arab yi moom lañ ci gën a yëkkati buñ bëggee jotee nit sax moom la ñuy jël suñ bëggee def dara moom la ñuy jël remplacer ko loolu mu normal waaye ndomba gëléem gi dafay dox si wàllu ubbeeku waaye di dox si wàllu kaaraange boo ko takkee sa mbir yi dafay yëkkatiku comme ni gëléem yëkkatikoo ñi ko xam nag dëgg-dëgg ñi ngi si commandé bu baax a baax parce que bu ngeen xoolee émission bi passé yi ma si wane ak yii bokkuñu kon nga gis ne Serigne Cheikh mi ngi si liggéey yu am solo dégg nga li ma la wax maanaam si ndomba deru gileem kooku Serigne Cheikh rek moo koy liggéey te dasee am isne maanaam dasee am ndigal ba tey tamit si wàllu ndomba kii damaa wax ne bayre la waaye bayre nit ku weex la su fekkee Afrique la bayre bukki bi deru bukki bi moo gën si ñoom kii ñaanu xaasatan la moog yii xaasatan mooy loo xam ne amul tendal fal day nangu xaasatan dogu xaasatan wala ñaanu xaasatan kooku néew na ku koy tudd li tax ñu koy tudd nag dañ ko am dama ne Lamine soxla lum rëy ak soxla lum màgg mu ne toq ci sama nopp bi ba ma fatu ba def li may def barke alquranul karim gisuma lu tere mën a faju loola ku yàlla dogal nag nga mën ñoo jot bu soobee yàlla xamal ne sa aajoy faju na waaye ku insister ba sonn ji nga sama téléphone yi boobu ba léegi ñu ngi sonné ndax maanaam àdduna bi ñoo nekk loo xam ne dañoo soxla Serigne Cheikh Barham parce que dañoo xam tolluwaayam ak li ko yàlla may loolu nag dafa nekk loo xam ne bii soo ko amee nit ñu weex ñi ak nit ñu xonq ñi dañ lay bëgg boo xam ne dafay ànd ak njëriñ waaye bëgg boo xam ne tamit dafay ànd ak li nga xam ne mooy tawféex dégg nga mooy ndomba deru golo bu xonq bi parce que man li ma si am di si liggéey gisoo ko moo tax fu ma toll rek der bi spécial laay jënd di ko dagg di ko liggéey parce que commande yi ma si am tabaarkalla macha allah nga gis tamit ne Serigne Cheikh li ngay liggéey ci kaaraange dem ba jël ay ndomba yoo xam ne da nga koy bootal ay petaaw ci kaaraange dong la ndomba yi dox itam. waaw alhamdulilah kii dafay dox ci kaaraange juróom-ñetti petaaw lay am ñeenti tëjukaay ba tey damay dox ci kumre maanaam mooy suñ la doon xooli fee pour toroxal la wala buñ la doon xooli fee pour andil la ay jafe-jafe yow duñ la fa fekk coow lum rëy doo ko fekkee yow da ngay dem rek mu soog di am kaaraangale goo xam ne nag dafay dox si wàllu cat waaye kaaraange goo xam ne tamit day dindiwaale rab bu nekk si jëmmi doomi aadama ji kii dafa nekk loo xam ne waxtu bu ne bu ngeen fi ñëwee fekk fi yoo xam ne fekkoo leen ko fi woon doy na si yéen rek seede waaye doy na si tamit ñi seetaan parce que am na si ñoo xam ne Serigne Cheikh rek la ñuy topp yii day dindi cat day dox si kumre day dox si kaaraange waaye tamit day dindi li nga xam ne moom mooy rab yii day dindi loolu. mais am na loo xamante ni tamit dañ ko fay fekk bees muy garab ubbeeku gi bëri nga yoo xamante ni yaa ngi koy doon wax ci cangat yii nga jox leen sunguf ñii nga jox leen leneen mais cangat gi nga xamante ni yaa ngi ko def ay gooweek ay xobi garab ak yi nga xamante ni ci maam yi lañ ko daan gis. waaw bii nag moom Lamine man koo xam ne soriwoo si man dëgg mënoo ko am waaw bii koo xam ne daal soriwoo si man wala ma saytu say mbir ba xam ne yow mii doo kuy toxal ay wax bu soobee yàlla ak yonent bi da nga ko am waaye da nga koy sangoo di am xaalis si bis bi bii da nga koy sangoo di am xaalis si bis bi képp ku ma ko jox nga sangoo ko te amoo xaalis si bis bi oowaat ma delloo la ma joxoon bii njaq bii Moussa képp koo xam ne jox naa la ko nga sangoo ko si bis bi te amoo xaalis si bis bi ooma ma delloo la li nga ma joxoon. la ilaha illallah sëñ bi bu ko sa spécialité loo xamante ni heure bu ñu ñëwee moom la ñëpp di xaar ci yow muy wàllu nopp boole ay nit
tey nag li ma ko yéex a dugal sax jaaxal na ma ndax noob yor nga ci bunt yoo xamante ni heure boo ci waxee buñ demee ñeneen woo la. waaw damay wax ne noobi gone yi ngeen di bàyyi te ñëw si sëñ Cheikh mu defal leen noob goo xam ne noobu responsable la. xanaa wax ji dee na. noobi gone yi ngeen di jël. ngeen di bàyyi ngeen ñëw si Serigne Cheikh mu defal leen noob goo xam ne noobi responsabilité la. ji nga noob dama wax ne gone yi ngeen di dem ñu leen di jox ay noobi meew ak noobi sëf ko fii ak kii ko fii ak yooyu déedéet loolu du jàpp. noob Lamine dafa am taxawaay boo xam ne nit ki dafay taxaw pour mën ko. dama wax ne su yàlla dogalee nga am li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy nga am li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy ñaanu xaas. mboolem sëriñ su mag si fi newoon xaasatan lañ amoon si ñaan. xaasatan lañ amoon si ñaan. kon nag su fekkee ne dem nga ba toll foofu yow sant yàlla kuy sotooma Cheikh Ibrahima Niass kooku dëgg-dëgg bu fekkee ne ñetti jikko la sax da nga ko jël si sa turandoo te sant yàlla ba nga xam ne yàlla may nañ si ay jikko yoo xam ne yu bëree bëri la. waaye damay wax ne Mouhamad Lamine noob moytu leen noobi gone yii ngeen di jël ñi noob gi ñuy liggéey képp kuñ ko liggéey surtout bii kii mooy dëj bii nag si ñu koy liggéey mooy diggante wayjur ak doom yu réeroo diggante jëkkër ak jabar yu réeroo waaye diggante patron ak li nga xam ne dëgg-dëgg mooy surgaam. maanaam patron bi bu dee ku xonq la ku weex la ku ñuul la ku mën di nekk nen la ñuy jël bind ko fii dugal ko boole ko li ñu see boole def ko fuy sedd muy sedd. dama la waxoon ne la nopp gi moo gën a garaaw sax Aliou xànjar ji ndax Aliou xànjar ji wax. li Aliou xànjar gi garaaw. waxtu bu ne Aliou xànjar bi dafay tàng sa yaram bi waaye bii dafay sedd sa mbir yi di sedd kee di gën a am cofeel jëmale si yow. damay wax ne noob moom Serigne Cheikh moom moo si toog noob diggante patron ak surgaam noob diggante wayjur ak doomam ju réeroo ba tey tamit si wàllu garab sax garab yooyu nga xam ne da ngay gis mu def nii ubbeeku mel ni lasper joni sëñ Cheikh da ciy boole maanaam ni mu def nii sëñ Cheikh da ciy boole diggante wayjur ak doom maanaam njaboot goo xam ne dañoo réeroo maanaam njaboot gu të nga bëgg leen a boole maanaam foofu lañ koy defee garab ak kàdd la waaye nii lay def Moussa am na image yi bu soobee yàlla jël na ko sànq si àll bi dana ko dugal ba tey tamit Lamine yaa ngi gis parce que tey suma yaram dafa tàng. sëñ bi wàllu këyit gars yi yónnee nañ ma ci de moo tax ma laaj ko ndànk. tey Mouhamad Lamine li nga gis mooy teen bu të képp ku bëgg a të képp koo xam ne da ngaa bëgg a të Serigne Cheikh foofu la lay liggéeyee gis ngeen sànq teen bi ma si nekkee ak li ma si doon def waaye képp koo xam ne bëgg nga të ñëpp yow bul def kenn dara bul wax kenn dara bul éene kenn lu bon waaye defal si sa bopp ba képp koo xam ne jéem na si yow rek moom dana gis ne dëgg-dëgg kii du ku ñu war a laal. nit da ngaa war a dem ba nga xam ne da ngaa war a maîtriser sa bopp ba nga xam ne ku la laal day xam ne kii du ku ñu war a laal. ba tey si wàllu kaaraange man dama siy liggéey maanaam surtout wàllu tulu fetal tulu paaka tulu weñ tulu lu mën di nekk. parce que jamono bi dafa yàqu surtout yenn réew yi da ngay dox rek ñi jam la da ngay dem rek ñi boros la ko maanaam kooku ñu ngi siy liggéey boo xam ne bu am solo la pour kaaraange doomi aadama ji. waaye teen bu të boobu ñu ngi si liggéey kaaraange boo xam ne muy jigéen muy góor képp ku bëgg a të moo xam foo mën di nekk parce que bëri bi liggéeykaay yi dafay bëri ay xeex dafay bëri ay wax ju sew te wax ju sew jooju am na si ñoo xam ne seen rawxaan bëggul wax seen rawxaan bëggul coow te bu fekkee da ngaa nekk si bërëbu liggéeykaay bu bëri coow mu bëri ay wax ju sew kooku boo góorgóorlu sa bopp rek mën na laa dikkee ay feebar mën na laa dikkee ay tawat yoo xam ne dëgg-dëgg tawat yoo xam ne mën nga see sonn lool mën nga see ñàkk sax sa liggéey mën nga see sax ñàkk sa liggéey. yaakaar naa waxtaan bi mi ngi bëgg a neex waaye fii dañ koy daggee dugg ci actualité ndax Serigne Cheikh faj aajo Serigne Cheikhu jamono la réew mi xam nañ ko ci faj aajo looloo tax tur wi faw faj aajo topp ci am na loo xamante ni nag faw ñu waxtaanee ko muy actualité nag sëñ bi ndax dañ fay ñëwoon lu yàggul dara nga am loo ñu waxoon ñu gis ni kat dañoo dem as tuut Benno Bokk Yaakaar mel ni
la nga doon wax daal dal seen kaw am seen diggante waa APR sëñ bi seen coow li. waaw alhamdulilahi rabbil alamin si wàllu politique woowu di APR ñooñu moom dañoo laalaake nag soo ko laalee faaw laalaake tamit ñëw laal sa kaw. dëgg la. dama ne ku laalaake laalaake laal sa kaw gannaaw bu mu laalee sa kaw nag dana laal sa biir ndax sa kaw la laaloon dana laal sa biir gannaaw bu laalaake laalee sa biir mën naa wàññi si yow dëgg-dëgg ay pourcentage yu bëree bëri te yooyu pourcentage bu wàññee ko si yow sa biddiw bi nga xam ne moo jàpp sa wàllu rawxaan wàllu wërsëg dafay gëmm. waa APR looloo leen daal. biddiw bu gëmm fan la jëm fay loolu moo nekk seen kaw. maanaam du ak nen daal. baatin la du baatin sax baatin la. est-ce que du kon li nga doon wax keroog maanaam Ousmane Sonko mi ñu song wala dañoo viser loo xamante ni tey fa lañ teg seen bët te réew mi àndu ci wala lan moo waral. laa wax ne tooñ moo baaxul te yàlla duy ànd ak ku tooñ. loo bëri doole soo tooñee benn jaamu yàlla dëgg nag yàlla dana jóg lu mën a seetaan dana jóg mu déggu si loolu dañoo tooñ. ku ñu tooñ. kuñ tooñ kañ Lamine xam nga ko. mais jàpp nañ ni Ousmane Sonko la kon Ousmane Sonko li mu doon def du nen jug def woote concert casserole tëgg sol lu xonq. xam nga nitu daara di jëfandikoo alquran di jàng alquran waxtu bu ne mu ngi koy wattu kooku damay wax ne loo ko def tam nekk ay tooñ yàlla dafay fayu jëmale si loola nitu daara laa wax. di jàng alquran di ko jëfandikoo loo ko def rek yàlla fayu jëmale si loola. mais lu xonq li Ousmane Sonko sol keroog bi muy tëgg concert casserole bi ak jëmmi tëggi concert casserole bi sëñ bi dégg naa du nen mystique gu bon la. yàlla xam na nag ak fii may wax ak yow ak waxtu yi may wax ak yow teguma si suma bët ndax man Lamine dëgg nag suma jot moo eggul foofu ndax jaamu yàlla yi ma soxla yàlla xam na ne gisuma sax lim sol waaye daal liñ mën a wax si jëmmam mooy dañ koo tooñ te yàlla du ànd ak kuy tooñ ñële nag di xeex ak xuloo dañoo laalaake ku laalaake laal la. mais Ousmane Sonko xañ giñ ko xañ liberté am tëj ko ci këram plus de 55 jours ñu tëj ko ci këram demul dikkul yónneewul wootewul def activité am yëpp ñu taxawal ko sëñ bi. waaw damay wax tam nekk maire Ziguinchor. damay wax foofu ne jullit la te jullit dëgg nag yàlla daf lay teg ay nattu yàlla dana la teg nattu xiif nattu mar nattu ñàkk nattu fitna nattu lu mu mën di nekk rek mu muñ ko te moom tamit mu ngi koy muñ mu ngi koy muñ yooyu nattu nag si muñ googu noonu yàlla di ko si analyser di ko si xool bisa ngi ñëw mu yëkkati ay mbiram te yàlla bu yëkkatee ay mbiram it dëgg-dëgg gisutuma koo xam ne mën na ko suufeel yàlla dafa wax si alxuraan ne wàccee leen seen bopp suufeel leen seen bopp ba ma yëkkati leen su ma leen yëkkatee kenn mënatu leen wàccee waaye ku yëkkati sa bopp ba yàlla wàccee la gisuma koo xam ne mën na laa yëkkateeti moom nag nattu bi gannaaw bu mu dalee ci kawam mi ngi koy muñ ñi ngi koy ñaanal yàlla ñun ak képp koo xam ne rek dëgg-dëgg jullit nga te sa xol bi dëgg-dëgg yàlla rek nekk si. ñu ngi lay jëwee sax Serigne Ousmane Sonko nga. waaw du ma sëriñam nag waaye daal Lamine damaa bëggut ak ànd ak koo xam ne dafay tooñ te Ousmane nag dëgg-dëgg dañ koo tooñ moom. mais waa bu dee Macky Sall mi génn keroog ne déposé le 3e mandat bettul sax ñi nga xamante ni say soppe lañ ndax yàggoon ngaa àddu ci lu mel noonu waaye ñu bari dañ ni Amadou Ba lay samp ñii nee nañ Boun Abdallah Dionne ñii nee nañ keneen ak keneen lay samp question bi nag du pour ñi nga xamante ni ñu ngi lay yàgg a topp. waaw damaa wax ne
jëm si wàllu woowu mbay mu ñoragut man Serigne Cheikh du ma si génne asaka. doo ci àddu. mbay mu ñoragut du ma si génne asaka. élection yi di ñëw Mame Ngor Diazaka nee na day déposer candidature. na ko tayal. ndax du fi am dara. déet na ko tayal na tayal a dem. ak kan. Maître El Hadji Diouf. na tayal moom it bu mu dem. sëñ waaye réew mi danañ ko jël di ko jox ñoo xam ne dëgg-dëgg mënuñoo orienté sax Lamine yow tamit Mame Ngor Diazaka candidat la de sëñ bi ak Maître El Hadji Diouf Maître El Hadji Diouf tamit xam naa moom kii na de. boo gisee ñu leen di wotal nga ñëw wax ma ko. man leen di voter waaw ma ñëw ma ñettal leen man. Maître El Hadji Diouf ak projet yi mu fi yëkkateeg nangam sang wax avocat du peuple ak dal ci kaw Ousmane Sonko ak yooyu yëpp gars yi bëri nay soppe de. soo gisee ñett ñu leen di hôtel nga ñëw wax ma ko man ma ñeenteel leen ñett. waaw ñu leen di hôtel rek man ma ñeenteel leen. nañ ta yàlla dem. sëñ bi fi ma koy daaneele rek moom mooy suñu gayndey réew mi ñi ngi jëm CAN Coupe d'Afrique lañ jëm sëñ bi waaye gannaaw bañ jógee ci Coupe d'Afrique bee ba léegi mën naa ne suñu joueurs yi dañoo am ay xat-xat Sadio Mané demul Coupe du Monde mi ngi am ay jafe-jafe digganteem ak clubam ba ci sax bi ci mujj moom mooy Pape Gueye mi ngi am ay jafe-jafe digganteem ak clubam ba ñu ngi koy aj 4 mois sëñ bi jafe-jafe yi ci équipe nationale bi la cat la liggéey la wala sax jot a ñàkk a déggoo seen biir la wala lu mu doon sëñ bi. ñoom joueurs yi si seen biir ñooy yàq équipe nationale bi. maara day taali. du entraîneur du dirigeant yi leen war ñoom joueurs yi si seen biir ñooy xeexante si seen biir. ngir bëgg fubal. ngir bëgg fubal ngir bëgg tur ñoom joueurs yi si seen biir li may wax ni lu leer la ñoom joueurs yi si seen biir am na si joueur boo xam ne moom équipe nationale ba équipe nationale jeex moo fi gën a mystique. moom daf koy uti naam. waaye fameem papaam ndagam ndijaayam yëpp dañuy uti. ngir toogal ko. ngir mu samp. baadu dañuy yàq mooy yàq joueur yeeg di. waaw ñoom joueurs yi seen biir ñooy yàq équipe. te dañuy dajeeg sëriñ yu mën sëñ bi. ndax dañ ciy def xaalis ndax ñàkkuñu ko. waaw xam nga ñaan mi ngi dépendre ci mën-mën nit ki nu sa mën-mën toll rek sa ñaan noonu lay gën a gaawee. mais ñi jàpp ni Sadio Mané doomi Casamance la tey pour mystique jàpp ko yooyu jàpp ko dina jafe ndax doomi Bambali bi itam bàyyiwul boppam. Lamine. doomi Bambaleeg doomi feneen a ci am dama wax ne mystique képp ku sàggane sa bopp mu jàpp la baatin képp ku sàggane sa bopp mu jàpp la te su la xasee ba jàpp nag dëgg-dëgg dana nekk loo xam ne lu doy waar la ci yow ay dëndam lay nekk ci yow. sëñ bi looy tàggatu. Mouhamad Lamine. dañoo nekk ci jamono boo xam ne jamono bu metti la jamono bu doy waar ñàkk gi di installé di gën di dem damay wax ne sàcc gu silwise gi. sàcc gu silwise gi sëñ mooy la. sàcc gu silwise gi laa bëgg mu dakk. ñu ci nguur gi wala ñenn ñi ngay wax. déedéet du suñu du waxuma nguur gi maanaam sàcc gu silwise gi mooy lan. mooy lan. ñi lay ñaanloo ngay tëdd di nelaw. dama wax sëriñ ndax loolu du jikkoy sëriñ. sëriñ tal na leneen lu dul loolu. waaye ñi lay ñaanloo ngay tëdd di nelaw kooku laa ne na dakk sàcc gu silwise gi dafa war a dakk. keroog nee nga nañ bàyyi alxuraan gi ñuy yàq. waaw bi ma ko waxee ba léegi. dañ laa dégg de. yàquñ ko ndax man du ma seetaan dëgg-dëgg alxuraan lu toll ni alxuraan ñi damu baat yi damu araf yi waaye sàcc gu silwise gi nañu ko bàyyi ndax mi ngi bëgg a ëppi loxo te nekkul loo xam ne lu war a am la saay-saay si laa ne ñi génn si suñu bërëb yu ñaankaay yi ndax nekkul loo xam ne
lu war a continuer la te nag ñu ngi ciy jot ay message yu bëree bëri benn waaye daf ma téléphoné ne ma man la sëriñ bi damaa jommi ndax damaa déglu benn waay di wax naan waaw nañ bàyyi naxaate bi te moom nee na moom mu ngi toog si naxaateem man damay wax ne man Serigne Cheikh Barham Allô Sénégal ku fi mas a oo nit si Allô Sénégal ne Serigne Cheikh Barham kat moo ma amee suma liggéey wala kat la ma waroon ak moom def naa ko te moom li ma waroon ak man def ma ko kon de yaakaar naa korog moom man dara duma doy ludul ma génn dëkk bi ndax suma nit bu fekkee ne dañ laa jox benn image bi fexeel ba li ngay wax ak nit ki na nga ko def man de ay nit ñoo may yoreel xaalis si wàllu ñaan yàlla parce que dama leen liggéeyal ba pare jox leen ko te duñ mottali ñooñu nag ay warkat lañ nit ki nag bu fekkee ne da nga bëgg dimbale nit ñi ñenn ñi bu mu la ko yàqal ni mu amee sëriñ su jubadi noonu la amee si ñiy ñaanlu ñu jubadi waaye nag sant yàlla ba nga xam ne ñun ku ñëw rek ñu jëriñ la allahuma la faraj ila farjaka farj anna kulla amin wa ghamin ya man bi yadihi mafatihul faraji akfina sharran kulla man yuridu durrana min insin wa jinnin wa baahin wa xaasidin wadfaana bi yadika alkarimi innaka ala kulli shay'in qadir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin Moussa li tax maanaam ñaan gi di am jafe-jafe Moussa yow la ñuy waxal de. li tax ñaan gi di am jafe-jafe est-ce que xam nga lan la ñaan dafa am fii si àdduna bi ñaan am fële si àllaaxira maanaam ñaan gi war a dem àllaaxira ak ñaan gi war a des àdduna dafa am te ndeysaan xale yi xamuñ loolu ñaan ak àllaaxira gi la ñuy jël jox la ko parce que yàlla ku ko ñaan mu may la Lamine ñaan ak àllaaxira gi nag la ñuy jël jox la ko yàlla jencal la ko fële doo gis résultat. foo koy gisee moo tax ma ne la Mouhamad Lamine man damaa toog si xaasatan tëjal Moussa ba beneen yoon incha allah tabaaraka wa taala mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal ñi ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission